asalaamaaleykum mbokk yi tey yóbbal bi maa ngi ko jagleel élection yi ñu jublu muy élection tànn député assemblée nationale ku ne xam na ni président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye yoon da koo may muy constitution bi mu mën a tas assemblée nationale ñu soobu ci li ñuy wax élection anticipée loolu nag président de la république bu mënti doon ci constitution Sénégal yoon may na la ko bu assemblée bi amee ñaari at. président de la république jàpp na ni war naa mën a tas assemblée bi ñu soobaat ci élection xëy na nisër na ñi farag moom am ci majorité parlementaire wala ëpp ci ay député loolu nag mi ngi ko jàpp 17 novembre 2024 élection yi nag kon bu dee dafa jublu te ñaari weer rek a ci des dina jar ñu def ci taxaw seetlu loolu mooy tey comme ni ma ko waxee sababu yóbbal bi li ci am nag moo di mënees na cee am njàqare wala am ci tiit ci élection yooyu nu mu nar a demee ndaxte kat élection yi ñu war a waajal ci ñaari weer Sénégal tàmm ko Sénégal xamul woon sax musta def élection législative anticipée élection yi ñu daan def day fekk mandat assemblée bi jeex ñu def ko ci sago def ko ci délai yi nga xam ne ni moom la yoon tëraloon bi yoon nag kon guléet la kon lu ñuy soog a jëkk a def waras na cee xel mën na cee njort ni war naa mën a am lu ci dul jaar yoon li nga xam ne tamit seetlu boobu nii waras na cee mën a am xel ñaar moo day tey ñi yàlla teg seen loxo ci yor élection yi saytu ko nañ ne ni guléet la ñuy organiser ay élection mooy ministre de l'intérieur Jean-Baptiste Tine général de gendarmerie la mosut organiser ay élection directeur général des élections changé nañ ko fonctionnaire ya fa nekkoon yu bari tamit changé nañ leen kon ñoom ñu ci bari ay guléet la ñuy organiser ay élection mën nañ sax ni préfet yeeg gouverneur yi ci bari tamit ñu bees lañ ñi ngi soog a ñëw kon nag la nga xam ne ñoom mosuñu koo def xamuñu ko wala miinuñu ko tey buñ dikkee di leen ko defloo xëy na xel mën na cee am njort ni xëy na nañ ko daan defee mën naa am lu ci sooxe waaye lu ci mën di am moo di élection yi nga xam ne mooy ñëw jàpp nañ wujje bi war na cee bokk kon jongante bi ubbeeku na li ñu seetlu woon na mooy élection yi nga xamee ni que defoon nañ ko ca 2017 élection yooyu dafa am loolu nii nemmeeku woon nañ ko ci mooy ñeent fukk ak juróom-ñaari liste ñoo nekkoon compétition élection yooyu ku ci fàttaliku gis nga ni élection yu xajam la woon élection ya nga xam ne ni Sénégalais yëpp jàmbatoon nañu nu mu demee ndax Sénégal miinul woon élection yooyu nii day am ay bulletin de vote yu manqué wala matériel électoral bu manqué wala mu am bureau de vote yu tardé wala ñu bari ca luñ cay ñaxtu ak luñ cay jàmbat loola jàpp nañ ni la ko waraloon mooy liste yu bari muy 47 liste moo ci amoon en 2017 loolu moo taxoon bañ ca jógee ñu jafat njàngat ba mu ni jàpp nañ ni dañoo war a def parrainage boobu moo taxoon ñu wàññi élection yi nga xam ne moo nekk 2022 liste yi ci demoon matul woon fukk ndax loolu parrainage boobu moo seggoon liste yi war a dem ci élection bi parrainage boobu tamit gisoon nañu njëriñam ci élection présidentielle ndaxte élection 2024 yi ñu génn bu fekkoon woon parrainage bi kon doon nañ am lépp ñaar téeméer ak juróom fukki candidat yu bëggoon a taxaw ni dañuy samp seen dënd bi yàlla dogalee ñu def parrainage bi fukki candidat ak juróom-ñeent ñoo mujj ci élection bi kon defe naa ni parrainage bi mujj na am lu mu jur ci njëriñ ci élection yooyu ndaxte ñaar téeméer ak juróom fukki candidat defe naa ni réew mu ñuy joŋee élection du yomb fukk ak juróom-ñeenti candidat yi nekkoon Sénégal sax dañ ni guléet la fi must fee am lim boobu sax bariwul réew yu muy am ci àddina bi ñuy wut élection présidence de la république ma fukki candidat ak juróom-ñeent kon nag loolu tamit pëccëxoo la indi woon waaye terewul élection ya jaar na ci yoon def nañ ko ci ak sago ndax administration bi organisé na ko loolu nag li ma ci indi jàngat moo di élection yi nga xam ne moom la ñu jublu muy 17 novembre 2024 dañu wax ni du am parrainage kon nag buñ nee du am parrainage ku mu neex nga samp sa ndënd organisé wu kon mën nañoo wax ni candidat yi dinañ bari lool loolu nag bu candidat yi bare nekk ay téeméeri candidat te loolu la ñuy ragal di ko séntu li muy jur mooy organisation élection yi du baax ndaxte kat damay jàpp rek ni code électoral bi daf ni candidat bu nekk liste bu nekk dañ ko war a defaral ay bulletins de vote yu tolloog limu électeurs yi loolu la code bi wax kon loolu bu ñu ko defee muy 7 millions lu tolloog 7 millions électeurs boo ci amoon téeméeri candidat 700 millions électeurs la ala yëwan nag Sénégal amu fi jumtukaay yu mën a tirer ay bulletins de vote yu nekk 700 millions d'électeurs loolu amu fi bu imprimerie yi fi nekkoon yëpp taxawoon liggéeyatuñ leen dul tirer ay bulletins de vote taxul ñu man ko
ñu ni déet sax papier bi nga xam ne moom la imprimerie di soxla amul ci biir réew mi kon bu ci loolu amee dañ koy jëggaani jëndi ko feneen ci diirum lu matul ñaari weer war ko cee defar yaakaaru ban dina mën a sotti te boo ko commandé woon sax ñu defaral ko bitim réew na nga koy commandé ak muy yegsi yaakaaru ma ni fii ak 17 novembre dina mën a egsi kon loolu lépp day nekk ay gàllankoor yooyu nii ragal nañ ko ci élection yi xam ne moom la ñuy jublu te nag wax dëgg yàlla Sénégal dafa tàmmoon organiser ay élection lu mat juróom benn weer ba juróom-ñetti weer wax naa fi léegi élection 2017 élection 2017 yi ñu ngi ko waroon a def le 2 juillet 2017 waaye weeru janvier 2017 muy le 18 janvier ci la Macky Sall waxtaanoon ak kujje gi ñu nit kat nañu dàq élection yi ay fan pour bañ a fexe ba campagne bi nekk ci weeru koor moo taxoon élection yi ñu waroon def 2 juillet 2017 ñu def ko 30 juillet 2017 kon lu jiitu weeru janvier ñi doon wàccal élection yooyu kon gouvernement boobu amoon na juróom-ñaari weer wala lu ko ëpp pour waajal élection yooyu kon nag bu fekkee gouvernement boobu yàgg naa organiser élection wala miinoon na ko wala ña fa nekkoon miin nañu organiser élection juróom-ñaari weer ñu waajal ko taxut ñu réussir ko tey ñi nga xam ne miinuñu ko di ñu bees nga jox leen ñaari weer rek ñu war koo waajal te ñuy ragal limu liste yi ëpp lañ demoon 2017 kon boobu moytuwul liñ ciy ragal mooy élection yooyu nii dina yàqu wala élection yooyu nii du war a mën a am ci anam yi di gënal réew mi wala anam yi nga xam ne anam yi démocratie la mën na ci tiit. beneen poñ bi nga xamee ne nag moom la ñu tiit ci élection yi moo di niñ koy doxalee ak niñ koy waajalee mbaalu gouvernement bi xelam daa nekk ci xiir opposition bi ñu boycotté ko bañ cee bokk loolu am na ñu koy ragal ndaxte kat ni gouvernement bi doxale mel na ni loolu lay nuru loolu nag seede lañ ci indi ku ne xam na ni gouvernement bi feeñ na ci fan yi ni kat moom doon na waajal élection yi lu jiitu léegi mooy depuis le mois de juillet 2024 président Bassirou Diomaye Faye dafa bindoon conseil constitutionnel organisation élection législative conseil constitutionnel tontu ko mu téye lettre am ni meex mook premier ministre am opposition bi yëguñu ko xamuñu lu ca ne ba loola fan yii la feeñ boobu ba yàgg ba léegi ñi ngi waajal seen élection opposition bi yëgul tinul ñu toog tey ba càgg ñu ni bëcc ni élection yi ci ñaari weer lañ koy def opposition bi di xool nu muy taxawee ñun leen déet kët yéen liste yi ngeen war a déposer dañuy wàññi délai yi ndaxte bu njëkk yéen a ngi daan am weer pour déposer ko léegi nag fukki fan ngeen koy déposer fukki fan yooyu opposition bi jàmbat na ko ndaxte nee nañu dëppawul ak yoon ndax code électoral président de la république amul sañ-sañu jël décret di wàññi délai yooyu ndaxte loolu loi moo ko tëral code électoral bi la war a topp ci loolu ndax sañ-sañu loi décret président de la république mënu koo wuutu waaye terewul gouvernement bi sax ci loolu opposition bi sax am na lu mu nisër mooy dem conseil constitutionnel jéebaane fa gouvernement bi xaw ma nag loolu lu muy jur waaye tey bu fekkee gouvernement bi dañoo dikk teg loolu nii dafa bett opposition bi teg leen la nga xam ne opposition bi jàpp ne dëppawul ak yoon ba opposition bi di ko ñaxtu ñu ni leen kat du ngeen ko fi waxee ndax ku ne seetaan na barki Dembo Ndiaye daje bi opposition bi amoon ak ministre de l'intérieur Jean Baptiste Tine gis nañu kàddu yi ñagas ya fa jóge ndax opposition bi dañ ko ni seen décret bii ngeen ñu bëgg a tënk ci fukki fan pour ñu déposer suñuy liste jaaduwul àndut ak yoon kon dañoo bëgg ngeen dindi ko doxal yoon ba ñu xëqante ak Jean Baptiste Tine ba wax leen wax ji nga xam ne def naa ne du wax ju teggiinu ci ministre de l'intérieur wala ka nga xam ne war ngaa tëddee jaaxaanaay wala mën ngaa yemale ñëpp kon loolu Sénégal yëpp fekke nañ ko loolu nag li muy indi moo di tey élection yi ni mu nar a demee nii am na ay jalgati lu ci tàmbale jalgati yooyu ak buntu xataal yi day métti ci opposition bi ndax li ñuy wax naan chance yi yematuñu fi mu toll nii ndax bu dee yow da ngeen a war a jongante ngeen di dàqe nga départ lu jiitu ay weer sa morom départagul bala laa dab dina métti ci mbir mi kon nag loolu tamit def naa ne conseil constitutionnel war na koo jubbanti wala bu mënta jubbanti lépp it mu jéem a xool lan la ciy mën a saafara ngir opposition bi li muy jàmbat ñu mën koo dégg loolu bu fekkee am na day indi problème ci délai élection yi nga xam ne mooy 17 novembre 2024 ndaxte ci ñaari weer moo ci des loolu benn taxaw seetlu la beneen taxaw seetlu bi nga xam ne tamit jafe-jafe lay indi ci opposition bi mooy fukki fan yooyu bu dee élection boobu nii lu mat ñetti téeméer ak ñaar fukk ak juróom-ñaari candidat nga war a tabb ci 46 départements ak liste nationale kooku dafa laaj waxtaan laaj diisoo laaj ay ànd ak ay booloo naam opposition bi ñu ngi jéem a boole ak yenn parti di jéem a xool nu ñuy ànde waaye
jàpp nañ ne te ñoom wax nañ ko diir bi ñu leen may doyul ba li ñu mën a waxtaane yépp ak ànd bi ñu mën a ànd juboo ci xëy na diir bi du leen ko may kon loolu indi na rëq-rëq ci li nga xam ne opposition bi mu ngi koy waajale élection yi loolu tamit nag ci li muy indi tamit des na ko seetaat taxawaat ci ndaxte bu fekkee yow da ngay joŋante ak ñoom nga jiitu leen waajal sa bopp ba tey Pastef taxaw ni moom sax soxlawul coalition Diomaye président ba tas coalition ba ni moom mën naa dem ak boppam waajal na boppam kon loolu kon te fekk opposition bi parewul defe naa ne loolu xel mën a koo nangu te nag diir bi li muy gàtt lépp wax naa fi limu candidat yi ñu soxla waaye candidat bu nekk dafa am dossier boo war a defar dossier bi mooy nga joxe sa ay këyit wuti tribunal casier judiciaire wuti extrait de naissance wala wuti carte d'identité légalisée ak yeneen ak yeneen yoo xam ne yoon laaj na ko kon loolu diir bi jàpp nañ ni mën naa gàtt tamit ci loolu yooyu yëpp nag ak buntu xataar yooyu ak tolof yooyu opposition am na ñi dañ leen naan dañ leen di xiir ci boycotté comme ni ma ko waxee léegi waaye nag loolu tamit jàpp naa ni li fi xewoon démb ak bërki démb bu fi amee ba ñu boycotté ko erreur lañ doon ci opposition bi ndax te man sama jànkatu bopp kat nguur gi opposition bi boycotté moo ko arrangé wóor na ma ni président Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko li ñu jot a wone ci réew mi mooy opposition bi boycotté élection du leen tere organiser élection am lu mu député bi ñu soxla doxal réew mi ci anam ñu bëggee su ko defee opposition bi du mën fi nekk di ñaxlu nañu fàttaliku tamit ni élection dañ ko fi yàgg boycotté ay at fu ñu ko mas a boycotté terewul mu am 2007 bi fi opposition bi boycotté élection législative booba Macky Sall bi moo nekkoon premier ministre Abdoulaye Wade nekk tête de liste PDS ba ñu opposition yi boycotté élection yi dañoo organiser élection am seen majorité bu rëy toog doxal réew mi ci anam yi leen gënal kon tamit la amoon démb ak bërki démb bay boo ñu jàpp ni que moo fi nar a am tey bu opposition yi boycotté élection yi. li nga xamee ne tamit seetlu nañ ko ci waajal élection yi mooy buntu xataal yi nga xam ne ñu ngi koy buntu xataal opposition bi tey képp ka nga xamee ne yaa ngi nekk ci opposition bi. tekk ca nekk ca kilifa wala am nekk responsable politique ci benn département te nga masoon a yor daray nguur gaa ngi dal ci sa kaw di la xupp di la xëppal ba am na ñu ci convoqué nañ leen ci ba téye nañ leen loolu defe naa ni bu ñu bëggoon jogante bu set mën naa am lii xëy na mënoon nañ ko def lu jiitu tey wala ñu xaar ba élection yi jàll sax xëy na ñu def ko bu fekkee dañoo bëggoon élection yi jaar ci yoon waaye nag di joganteeg ay nit nga jàpp leen tëj ci kaso kon defe naa ni mooy yow bëggoo ñu jàmbaarloog yow. loolu seetlu la ci am na ñi sax buntu xataal bi dem na ci ba dañ leen di aaye tukki dañ leen di songu seen kër ak di leen buntu xataal wala di dajji seen i kër ci lu ñu yëgul ay perquisition yu mel noonu gis nañ ko fi fan yëpp lu ñuy tuddee harcèlement ñu koy def ci opposition bi loolu tamit yaakaar naa ne dëppoowul ak démocratie dëppoowul ak li nga xam ne moom la yoon di doxale ci biiru élection ak lu ci mën di xew élection yi dafa am loolu ni war a si cee bàyyi xel moo leen li nga xam ne mooy raam ci ñag bi la jëm te dictature moo jëm ci réew mi ndax bu dee ñi nga xam ne dañoo àndoon ci élection ñu woteel leen ñu jël réew mi téye ko démocratie moo leen fi indi woon démocratie boobu nag lu koy nasaxal ci la ñu nekk boobu ba léegi nasaxal démocratie mënut a weesu nga am décision ba nga xam ne élection la jëm nga nëbb ko ñi nga xam ne da ngay jonganteel ak ñoom ñàkk démocratie mënut a weesu nga jël doole ji la yoon may nga koy dal ci sa kaw ay adversaire politique ndax da ngeen a jëm ci ay élection ñàkk démocratie weesuwul yow mi nga xamee ni que yoon mayu la sañ-sañu nga tënk lu mel ni délai dépôt liste électorale yi par décret nga ne da nga koy def par force kooku démocratie amut mënta maye lu mel noonu li nga xam ne dañ ko ci ragal ak di ko ci tiit mooy li nga xam ne moom la ñu gis nii bu fekkee ñi nga xam ne ñoo yor nguur gi am nañu majorité parlementaire ba nga xam ne lu leen neex doxal ci assemblée nationale bi amul dara lu leen di téye yaakaar naa ne tey kenn dootul sëqat ndaxte ñàkk sëqat mënut a weesu nga tere Sénégalais yi ni la dootu ngeen moom seen bopp bu dootoo wax sa xalaat aaye nañ fi wax sa xalaat ba ko wax lu leen neexul jàpp tëj ci kaso bi aaye dañ fi wax sa xalaat ba dañu bëgg a tëj ay YouTube ak yeneen yi nga xam ne ni ci ay jumtukaay yu nit ñi doon yor di ci wax seen xalaat ak di ci xam lu xew ci biir réew mi ku bañ nag ñu xam li ci xew ci biir réew mi ku bañ Sénégalais wax seen xalaat mooy loolu jëfi dictateur la jëfi ka nga xamee ne daa bëgg a dikk noot nit ñi te loolu nag Sénégal yi mosuñu koo nangu mosuñu koo may kenn yaakaaruma ni kon bi yoon dañ ko may keneen ka nga xamee ne tamit carte la fi teg kon na la fi carte tegee la fi carte war a mën a jëlee wala carte néewal sa doole wala jox keneen doole ju toll ni sa jos wala doole ja nga xamee ni que war ngeen a mën a nekk yor réew mi ci lu mucc ayib. li nga xam ni des na ci waxtaan wi nag
mooy li nga xam ne am nañu koy ruumandaat mooy ndax naan élection yi gouvernement bi du ko dàq bañ koo def 17 novembre 2024 loolu nag buñ ko defee dina indi njombe bu rëy ci réew mi ndaxte réew mi amul assemblée nationale amul kenn kuy contrôler gouvernement bi président de la République yor ay décret lu ko neex décret lu ko neex def loolu kuy citoyen ku bëgg réew mu jaar ci démocratie jaar ci yoon war nga koo tiit loolu tamit li muy indi ci réew mi moo di jumtukaay yi nga xam ne réew war na koo liggéey te assemblée nationale war koo dogal mu lu jëm ci ay budget ak ni ñuy saytoo alalu réew mi ak li nga xam ne mooy loi yi ñu war a wote bu amul ci réew suñu jëflante ak suñu nattangoo yi nekk bitim réew yi nga xam ne dañuy liggéey ak Sénégal dootul mën a nekk kon loolu gàllankoor la ci doxinu réew bi kon nag lu ñu war a ragal la te lu ñu war a moytu la loolu yépp nag boo koy gis moo di ndax nguur gi am na intérêt ci def élection yi 17 novembre 2024 ndaxte kat bu ñu seetloo li nga xam ne moo fi xew fii ci mbënn mi li nga xam ne moo fi xew ci jafe-jafe ci réew mi li nga xam ne moo fi xew ci xëccoo ak xiiroo ak ŋaayoo ci seen biir ak lu ci nekk dañ jàpp ni que day néewal seen doole da leen di delloo ginnaaw ba nga xam ne ndax ñoom bu ñu jàppee ni mënuñoo gagné élection yi duñ ko renvoyer loolu tamit nag kon jar naa seet jar naa bàyyi xel waaye bu yàlla dugalee ñu def lu mel noonu manes naa ragal ëllëgi réew mi mu am jafe-jafe yooyu di xëy na mën a mujj fu ñu gënal loolu yëpp nag kon dañ ko war a ragal te di ko bàyyi xel te di ko seetlu loolu ci gàttal moo nekkoon tënku yóbbal bi maa ngi nuyu ñëpp di balu àq ñëpp te di ñaan réew mi yàlla def fi jàmm ak salaam réew mi jëm kanam.